ñu ngi leen di jaajëfal bu baax yéen ñi nga xamante ni yéenay suivre chaîne bii nii di GP FDP Sénégal te di ñëwaat tey ci kaaw ki nga xamante ni moom mooy Seynabou Ka Diallo nekkoon étudiante fële nga xamante ne mooy université Gaston Berger bu Saint-Louis ñu naan ko UGB. tey dañuy gis tey ni gendarmerie génnee na benn communiqué di wax ci sujet boobu noonu tey communiqué boobu day lañ leen bëgg ñëw liiral leen ko ci fin vidéo bi dinañ leen résumé li nga xamante ni wax nañ ko ci communiqué bi en wolof ci nu mu gën a gàttee pour ñi nga xamante ni dégguñ texte bi mën ko comprendre. boo leen xoolee li nga xamante ni moom mooy gendarmerie nationale dañu génnee benn communiqué ñu def objet ñu daal def li nga xamante ne mooy interpellation des présumés auteurs du meurtre de Seynabou Ka Diallo étudiante à l'université Gaston Berger de Saint-Louis. ñu def ni le 25 mars 2022 vers 13h30 la brigade de gendarmerie territoriale de Diama a été informée de la découverte du corps sans vie dans la brousse Diossante, le ville de Ndiaoudoune, environ 2 km de l'université Gaston Berger UGB de Saint-Louis. Les premières constatations qui indiquaient un mort suspect ont aussitôt conduit le haut commandement de saisir la section de recherche de Saint-Louis pour lui confier l'enquête en accord avec le tribunal de grande instance de la ville éponyme. mu defaat ne les opérations de police scientifique et technique menées par les enquêteurs ont conclu à un homicide volontaire tout en permettant d'identifier la victime qui répondait au nom de Seynabou Ka Diallo, étudiante à l'université Gaston Berger de Saint-Louis, portée disparue depuis le 23 mars 2022. Les investigations ont également permis d'identifier et interpeller l'auteur de ce crime, un étudiant en tourisme à l'université Gaston Berger de Saint-Louis, ainsi que son complice. Tous les deux ont été déférés le jeudi 31 mars 2022 devant les autorités judiciaires compétentes pour aussi association de malfaiteurs, meurtre et recel de cadavres. loolu la gendarmerie xamle ci communiqué bi mu ne gendarmerie aussi tamit ñu ngi xamle la gendarmerie nationale salue la franche collaboration des populations qui a fortement contribué à la vigilance de l'enquête et les inviter à dénoncer toutes les activités suspectes à travers les numéros et cetera. gendarmerie ñoo leen di félicité boo leen xoolee gendarmerie mu ngi génnee communiqué bi ngeen di gis nii mais communiqué bi li ñu leen ci bëgg a xamal que mooy li nga xamante ni moom mooy police scientifique bu technique bi ñoo def benn enquête bañ ko defee pare def nañ li nga xamante ni benn mooy conclusion maanaam conclure nañ ko ba pare gis nañ ni affaire bi am na li nga xamante ni mooy homicide volontaire waaw loolu yëpp identifié nañ ci li nga xamante ni moom mooy victime bi bi nga xamante ni moom moo def li nga xamante ni li dal Seynabou Ka Diallo mu nekk étudiant du moins victime bi mu nekk étudiant fële sa université Gaston Berger bu Saint-Louis si domaine nu cluster tourisme étudiant boobu nag teg nañ ko loxo ak ki nga xamante ni moom mooy complice ba tax na ñoom ñaar ñëpp déféré nañ leen ci jeudi bii nii 31 mars 2022 devant les autorités maanaam ci autorités yi nga xamante ne ñooy judiciaire compétente maanaam autorité yi nga xamante ne ñoom ñoo gérer wàllum boobu noonu ñoom li ñu leen toppee nag du lenn lu dul mooy association de malfaiteurs et meurtre de recel de cadavre maanaam affaire def katu ñaawteef ak ray ci affaire yooyu noonu daal affaire yu ñaawteef daal en manière globale loolu lañ leen toppee ba tax na gendarmerie ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci collaboration bi nga xamante ni population bi ñu ngi koy def ci ànd ak ñoom pour lépp luñ gis loo xam tegu ci yoon rek ñu yëgal leen ko ci seen numéro boobu 800 00 20 20 wala 33 889 31 60 loolu leen ñëw tey baaxee leen ko ñu leen wax ngeen abonné ci chaîne bi te activer cloche bi mooy tax ngeen di mën a gis